Corel Vision di site bi xew ci jamono man xuma maa ko wax Corel Vision lépp loo bëgg a déglu ci diine ji ak l'islam bi jàppal Corel Vision dugal ci biir abonné. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki taalibe yi mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di sant jullit yëpp rawatina kër Serigne Touba gi nga xam ne moo nekk fii ci Daaru Salaam 6 di Matlabul Fawzayni ñuy sant mbokki taalibe yëpp ci bis bi nga xam ne moom lañ taxawal muy bisub xasida boo xam ne ñu ngi ko def prestation xasaayit mu tàmbali takkusaan ba ci guddi gi ñu xëyee ko yàlla suñu borom dogal nag nuy toll ci waxtu sant rek ndax ku gis bis bi ni mu bindoo xam ne mboolem ñi seq liggéey bi def nañ seen kéem kattan ngir yàlla suñu borom nangul nu bis bi ndax lépp luñ mën def nañ ko ngir bis bi jag may sant waa culturel bi nga xam ne ñoom laa bokkal liggéey bi ndax ñoom ñoo taxawal lii ànd kook mboolem kilifa yi nga xam ne ñoom lañ bokkal kër sëñ Touba gi culturel nag man ak sëñ Modou Mbaye ñoo ko seq man sëñ Modou Diouf ak sëñ Modou Mbaye sëñ Modou Thiam mii di daaj kuréel gi waaye noo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen xamal rek ne bis bi moom li première édition la muy bis boo xam ne liñ ci yéene woon lépp xëy na ëppoon na lii waaye nag dañuy ñaan suñ borom rek mu may ñu kattan ba bu déwénee lépp loo xam ne yéene nañ ko ci bis bi rek suñ borom jàppandal ko xëy na li aju ci wàllum finance beeg lépp luñ ci dépensé ak fi ñu jaar sëñ Jibril mi dana ko leeral waaye kuréel yi bari nañ daara yi fi teew bari na daara nooru daaray ni daara matlab daara mawaahibun naafi' wa kaana haqqan daara tawfiihul haadi subulu salaam taysirul asir daara yi fi ñëw bari na lool ay fulkul mashhun mbokki taalibe yu bare bare daara jazbul xulub kuréel Cheikh Massamba Touba yëmbal ak kuréelu Safinatul Aman ñoom ñëpp ñu ngi leen di séntu ci bis bi ndax ñëpp teew nañu ñuy sàkku rek nit ñi dund xasida yi dund ko bu baax a baax a baax mbégte mi ma nekkee rek moo tax mënu ma wax waaye maa ngi sant bokki taalibe yëpp na ngeen xam ne daal lii moom ñu ngi ñaan yàlla ñu fekk ko at yu bare te daje ceeg tawfeexi sëriñ bi noo ngi jaajëfal ñëpp ndax li ñu amoon yéene wax ko xëy na coono bis bi jàpp nañu ba lépp mënuñu ko wax waaye jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw xam naa sëñ Jibi dina wax ci turu finance sëñ Jibi Ndiaye dina wax ci turu finance bu soobee yàlla lépp luñ ci bëgg a xam ci nu ñu coordonné bis bi rek incha allah sëñ Jibi dina ko leeral waaye lépp loo ngeen gis daal mu taaral baas bi ak li ci waya aju lépp rek kuréel gi def na ci taxawaayam may ñaan mbokk taalibe yi ñu gën a jàpp ci kuréel gi gën cee dugalaat seen loxo te xam ne ay ndaw rek ñoo ko séq ndax ñun ñi nga xam ne ñoo ci nekk taxawal ko ba mu toll fii ay ndaw rek lañ ko séqal xëy na wéet nañ ci waaye nag maa ngi jaajëfal ñëpp di leen soññ rek di leen wax ne luñ gën a jàpp kuréel gi rek doyul ndax seen alal la li may soññ xale yi yëpp mooy man mii ci nekk di leen gunge ak sëñ Modou ñu magal leen na ngeen xam ne liggéey bi wax dëgg yàlla buñ sañoon mu weesu fii waaye nag ñu ngi leen di gën a soññ ngeen gën a góorgóorlu si kuréel gi te xam ne seen alal la lu ngeen si mën na ngeen ko ci def jërë ngeen jëf sëñ Jibi bismillah. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar bu baax a baax di am mbégte tamit ci taxawaayu bis bi di wax ne bis bi wax dëgg yàlla bis bu kawe suñ njott la ndax boo xoolee man mi di kàddu may sëñ Jibi Ndiaye yor wàllu finance bi nga xamante ni moom moo nekk ci daara Matlabul Fawzayni ñu sàkk woon bis bi nag pour gën a mën a waxtaan ak mbokku taalibe yi mais tamit gën a mën a woo mbokk taalibe yi ci liggéey bi ndax jàpp nañ ne fi jamono toll moom lépp loo bëgg a taxawal fokk da nga koy jaarale ci ay koom te yàlla nattu ñu bëgg a liggéeyal sëñ Touba liggéeyal ko ci këru yàllaam gi muy daaral Matlabul Fawzayni fii ci Daaru Salaam 6 ci natt boobu nag ñu fas yéene ci ànd ak sunuy mbokk taalibe yépp moom moo tax ñu woote bis bi nii woote nag lu mel nii yombul waaye balaa loolu aussi ma di ci profité wu di baalu àq mbokku taalibe yépp ndax li tax ma leen di baalu àq mooy soññe dafa metti te du guddi
du bëccëg muy naaj maa ngi leen di woo saa su ne ñu nekk ci seen liggéey ak ci lu ñu mënta nekk waaye li ma leen di woo yëpp rek ñu xam ne ci liggéey bi laa leen di woo ci ngëneel laa leen di woo parce que ku ci nekk xam nga ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa ngëneel kese la te liggéeyal ko amul tànki ginnaaw tànki kanam rek la jëm te képp koo xamante ni yaa ngi ciy def sa ñaq tamit yokkute rek nga ciy gis xam loolu nag fas ko yéene ñun ci suñu bopp te tamit yéene ko tamit mbokk taalibe moo tax bu woote jotee maanaam képp koo xamante ni nag xam nañ la te am nañ sañ-sañ woo la dinañ la woo la ci waxtaan ceeg yow incha allahu rabbi loolu nag am nañ ci wax dëgg yàlla liñ ci bëggoon ndax tey ku nekk xool bis bi ni xam ne bis bi tey ak dayo bi ni mu toll li koy taxawal du neen jaayante dëgg moom moo ko taxawal te jaayante boobu nag ñu ciy santaat bu baax mbokk taalibe yi xamal leen ne seen dërëm ak seen ñaar dërëm moom moo taxawal bis bi amu ci benn dërëm boo xamante ni dañ koo jëlee ci kees gi pour taxawal bis bi dañ ne bis bi kenn du ci laal kees gi waaye nag ngeen bàyyi xel ne li tax ñuy soññe ci bis bi dañu bëgg yéen ñëpp ñu ànd laxasaayu xam ne kër sëñ Touba gi moom lañ am fii ci Daaru Salaam 6 képp koo xamante ni ab taalibe nga taalibe sëñ Touba taalibe murid nekk fii ci Daaru Salaam 6 di yëngu ci xasida yi di yëngu ci Xaadim Rasul ak njabootam sa sas jàppal ne mi ngi ci kër gi tey ñu xam ne nag xam ne loolu moo ñu tax a dajale fii ñu bëgg nag woo ndaw ñi yëpp ci lépp képp ku ci nekk lépp la nga jàpp ci liggéeyal sëñ Touba lu baax la kat waaye lii nii dëgg yàlla da cee gënati ndax kër gi dafa nekk kër goo xamante ni tànneef la ci kër yi ci këri sëñ Touba yi ci Sénégal sax ndax ku xool dayoo kër gi ak tolluwaay kër gi xam ne kër gi wax dëgg yàlla jagle la kon boog ñun ñi ñu xam ko bañ ko xam suñu borom daf ñoo jagleel sëriñ Touba tamit daf ñoo cëral boobu ñu cëral nag nañ ci ànd ngir yàlla rasul ñu gën a laxasaayu ñu ànd ñun ay ndaw kese lañ suñuy baay suñuy mag suñuy maam ñoom ñoo ci nekkoon ba taxawal lii ñu fekk si leen ci kër ga gën a jëm ci kanam kon yaakaar naa ne aussi buñ gënee xam ne rek suñu waar fii la incha allah kër gi fépp fu ñu ko bëgg a yóbbu dañ ko fa yóbbu kon boog ñu ngi ciy woo bépp ndaw boo xamante ni ak daayira boo mënta nekk jàppal ne Matlabul Fawzayni moom mooy sa waar ci yoon bi Matlabul Fawzayni moom mooy sa sas Matlabul Fawzayni mooy sa sas bu ñu xamee loolu nag kon nañ yokkaat laxasaay yi ànd nag jéem a nekk benn xam ne fii tey kenn amu fi dayo kenn amu fi daraja kenn du fi dara ñu ñëpp ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ bëgg liggéey rek moo ñu tax ñu laxasaayu di ci nekk guddi di ci nekk bëccëg kon bëgg nañ ndaw bu nekk am compréhension boobu xam loolu yëkkati la ñu ànd joxante loxo te ànd liggéey incha allah am nañ mbégte bu baax nag am nañ mbégte bu baax di sant tamit commission culturelle bi comme ni nga ko waxee ndax tey bu ñu ne finance lépp luy programme finance moo ko war a financé ak fu muy jëlee moyen waaye commission culturelle bi maanaam dafa xaaj programme bi ne lii ñun en tant que commission culturelle jàng xasida moom ngeen ñu sant organiser ay programme waaye dinañ jël suñu doole ak fu ñu ko mënta lijjantee def ko ci kër gi ngeen xam ne lii kat dañ ci ànd ko jàppale li sëñ Modou wax léegi nag mu nekk loo xamante ni man ñu def ko programme annuel boo xamante ni saa suñ ci tollatee day nekk fédération générale boo xamante ni dëkk bi yëpp ñooy ñëwaat taal bi yëpp ñooy ñëwaat ñu ànd taxawoo ko parce que lii nag mooy dundal kër gi te am nañ ci mbégte bu baax suñu xol sedd na baax a baax jërë ngeen jëf di ziar di baalu ak taal bi yëpp te di am mbégte ci ñëpp incha allah macha allah jërëjëf kon ñu jox sëñ Modou Thiam mi nga xam ne moom mooy jiite njàng mi ci kuréel gi mu yëkkati ci ay kàddu ci turu culturel yëpp. bisimilah auzu billahi min seytaani rajim noo ngi ziar mbokk jullit yi mbokk taalibe yëpp noo ngi ñaanal sëñ Mountakha mu yàgg fi loolu ak mboolem xalifa yëpp noo ngi leen ziar leen jox seen wàccee xanaa rek di wax ci kàddu Matlabul Fawzayni culturel xam ne jërëm sëñ Modou moo ko jiite daanaka su xasee wax rek amatuñ kàddu mais kàddu yi moom kàddu yu ndigal képp la di wax si doxalin bi nga xam ne moom la organisation def ak finance ak culturel ak liggéey bi nga xam ne ànd nañ ko ànd boo xam ne rafet na lool gis nañ taxawaay yëpp kenn ku nekk amuñu tuut nañ ci ngërëm la waaye ñoo ngi ànd gi leen sant di sant ñëpp di sant mag ñi si kër Sëñ Tuubaa jéeg waa culturel waa organisation waa finance ñëpp ndax gis nañ taxawaay bu baax a baax a baax a baax ndax bis bi waa culturel ñoo ko taxawal waaye wéetuñu si benn yoon ndax boo dem pas bu ne si kër Sëñ Tuubaa gi taxaw nga ñu si bépp côté ndax liggéey bi lii képp la nañ ko ànd bi gën ndax kër Sëñ Tuubaa gi moom lii rek moo ñu jik mooy ànd liggéeyal kër Sëñ Tuubaa gi di ci woo mbokk taalib bi yëpp comme ni ko sëñ Modou waxee ndax kuréel gi moom dafay nekk pour ñëpp ndax bi ñu ko organisé ak léegi
ñu tàll suñu loxo sëñ Modou ni mu ko defee rek tàll woo mbokk taalib bi mbokk jullit yëpp képp koo xam ne rek liggéey bi ñoral ñu la ci woo di la ci soññ daanaka mënuñu wax waaye bis la boo xam ne dañ ci am mbégte lool waaw moo tax ñu si jëkkati suñu kàddu ndax dañ ci kàddu ndigal rek waaye daal amul luñ ci wax lu dul sant di ñaan yàlla ñu may ñu ay at ñu koy fekkee saa su ñëwee ñu defee kon di sant nag suñu jëwriñ yi nga xam ne moo ñu toq dal ci xaside yi ñun moom wax dëgg yàlla amuñu payam suñu borom mi nga xam ne moo am pay ñu ngi koy ñaan mu yàggal ko fi may ko wér may ko kàttan ndax taxaw nañ ci xaside yi bu baax a baax a baax ñun tële nañ lool ci njàng mi waaye lépp loo xam am nañ ko ci rek wala nit di ko xool di gis ñun ci jëmam ji la ndax buñ doon xool suñu tële rek daanaka lu bëri du ko teg suñu loxo waaye bu xoolee sama jëmu ju xeeb bi teg ma ci kuréel gi ne ma yaa koy doxal xam nga ne loolu daanaka da cee teg loxoom rek waaye matiwuma ko sax waaye nañ koy ñaan suñu borom taxaw ko kàttanal ko may ko defal ko tawfeex ak taysiir ñoo ngi sant nag sëñ Jibi Njaay meeg gaa yëpp sëñ Ablaye Fall seen taxawaay ci bis bi gis nañ ko lool ndax wax dëgg fa yàlla wéetuñu si benn yoon culturel daanaka rek da cee ne rek waaye lu ci ëpp jëm yooyu ñoo ko taxawal kon ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal ñu tawfeex ak taysiir ñoo ngi teg foofu suñuy kàddu di leen xamal daanaka dañoo bëgg rek waaye mënewuñ sax wax wasalaam. المختار هو المعين
Barazani
وبالقرآن وبالحديث
له
لا
وبيت وجوهنا يوم البعث وأعتق رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط وأسكننا في وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان وأكرمنا بلقائك يا ديان استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أنفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بقلعة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين يا رب العالمين barke Cheikh Kuréel Vision di site bi xew ci jamono mën xuma maa ko wax Kuréel Vision lépp loo bëgg a déglu ci diine ji ak l'islam bi jàppal Kuréel Vision dugal ci biir abonné